ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. àjjana yu luxe lañ leen di dëkkal ndax muñ goo xamante ni soxo woon nañ ko foofu ci àdduna di topp seen boroom te ñi leen waroon pour décourager leen di leen gëmloo àdduna ak i caaxaan gestu wuñ leen ludul seen yitte dafa nekk ci topp seen boroom ñu topp ko ba génn àdduna. yàlla nee na ñooñu de danañu rombanteeg malaaka yi ci biir ajjana. nee na malaaka yi nag di leen nuyu naan leen assalaamu aleykum yéen de marhaban bikum dal leen jàmm fii de seen kër la teraanga yi fi nekk yéen a ko moom. yàlla nag nee na àjjana jooju nee na moo di nag kër gu neex ga, moo di kër gu dal ga, moo di kër gu teey ga, waaye nag kër googu borom jikko yu rafet yi rek ñoom ñoo koy dëkke. mu mel ni li ñu soxla woon ci comportement yooyu ci suñu waxtaanu tey moo di wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, moo di gaa ñi nga xamante ni dañuy fanaan di jaamu seen boroom di naafila ngir am ca daraja yu kawe yooyu nga xamante ni yàlla dencal na ko jaamam yi. suñu demee ci suratu sajda gis nañu itam yàlla di tagg ñi nga xamante ni dañuy bàyyi ba guddi gi xaaj ñu jóg di def seeni nawaafil. mu wax ne tatajaafa junubuhum an almadaaji'i yad'awna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. mu mel ni kon yàlla daal yàgg naa ñaaxaate ci nit ñi di def ay nawaafil ngir itam seen daraja ak seeni maqaama mën a yokku. loolu tax na itam am na ay naafila yoo xamante ni nit ki war na koy def ci bis yi di ko def itam ci guddi yi. naafila yooyu nag moom leen indil tey. ñu wax ne guddi dimanche am nay naafila boppam, guddi altine am nay naafila boppam, guddi talaata am na naafilay boppam, guddi àllarba am na naafila boppam, guddi alxames am na naafila boppam, guddi aljumma am na naafilay boppam, guddi samedi itam am nay naafila boppam, guddi gi am nay naafila, bëccëg itam am na ay naafila. yooyu nag lañ leen indil tey. mu ne bu fekkente ni guddi dimanche la ñu ne naafilaam ñeenti rakaa la. wa amma salaatu laylatil ahad fa arbaun. mu ne ndax ruwiya an anas radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla laylatal ahad arbaa rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihati alkitab wa qul huwa allahu ahad salaasa marrat fa ida faraga min salatihi yastaghfiru allaha 70 marra yab'athu allahu ta'ala ilayhi alfa malakin yad'una lahu wa yastaghfiruna lahu ila yawmi yunfakh fi as-sur wa yuktabu lahu ajra shahidin wa tumha zunubuhu anhu walaw kaana bi adadi nujumi as-samaa wa zabadi al-bahr. ñu ne jëlee nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ni julli nga ci guddi dimanche julli nga ñeenti raka bu nekk nga jàng ca fatiha ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon daal di sëlmal. raka bu nekk nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ci qul huwa allahu ahad ñetti yoon. su ñeenti raka yi matee nga sëlmal ni comme julli guddi la nag lu ñu wax moo di naafila guddi par ñaari raka ngay julli. bu fekkente ni naafila bëccëg la mën nga ko def ñeent, waaye bu dee guddi gi la te itam wax nañ ne ñeenti raka nga ci war a naafila kon da ngay naafila ñaari raka sëlmal naafilaat yeneen ñaari raka sëlmal. kon raka bu ci nekk bëgg neen nga jàng ci fatiha ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon. soo sëlmalee nag bëgg nañu nga def juróom-ñaar fukki astaghfirullah, nga def astaghfirullah 70 fois mu di juróom-ñaar fukk. nee na soo defee juróom-ñaar fukk ci astaghfirullah nee na soo noppee nag yool bi moo di yàlla dana yebal ci
ci yow lu tolloog junni malaaka yoo xamante ni dañu lay ñaanal waaw dañuy boof rek toog di la ñaanal yàlla pour yàlla yokk sa maqaama yàlla itam jéggal la say bàkkaar nee na itam danañu lay jéggalul nee na ca bis boobu nga defee naafila bi ba buftu ba di wal nee na malaaka yi bis bu nekk ñu ngi lay jéggalul yàlla di la ñaanal itam yàlla nee na itam danañu la bindal yoolu ku doon xare ci yoonu yàlla ba faatu ca danañu effacé itam say bàkkaar la nga ci jotoon a def nee na lu bàkkaar yi bari bari nag donte toll na ne sax bidiwu asamaan yi wala duusu géej gi kon naafila boobu naafila bu am solo la ñu ne képp koo xamante ni guddig dimanche naafila nga ñeenti rakkaa yooyu rakkaa bu ci nekk nga jàng ci fatiha ak ñetti qul wallahu ahad nee na yool bii la yàlla di defal ñu ne itam bu dee ci bëccëg ga nag nee na ñeenti rakkaa ba tey nga ciy naafila mu ne ndax jëlee nañ ci abi hurayrata radiallahu anhu mu ne ñeenti rakkaa nga war a naafila te rakkaa bu ci nekk yaa ngi ciy jàng fatiha benn yoon ak amana rasulu ba ca gennu baqara suratul baqara soo demee ca fin ba amana rasulu ba ca suuf waaw moom ngay jàng ginnaaw fatiha ci raka bu nekk nee na boo paree nag boo sëlmalee nag ci ñeenti raka yooyu nee na bëgg ne nag nga jàng fukki qul wallahu ahad ak benn boo paree nga tëje ko salatu ala nabi loolu mooy naafila guddik dimanche ak bëccëg ba su dee guddik altine nee neen naafila moom ñaari rakkaa la bu dee guddi gi ñaari rakkaa la mu ne jële neen ci abi umamata radiallahu anhu mu ne rakkaa bu nekk yaa ngi cay jàng fatihatul kitab benn yoon te moo di alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex nga jàng ayatul kursi fukk ak juróom jàng lixlaas benn yoon jàng qul a'udhu bi rabbil falaq benn yoon jàng qul a'udhu bi rabbin nas benn yoon nee na yoolu julli gi nag nee neen kenn mënu koo takk amul frontière waaw amul benn nit bu la mën a wax ne la fay bi la ci yàlla fay nii la toll xamuñu ko ndax bari gu mu bari su fekkente ne def nga naafila bii ñu digle ci guddig altine ñu ne bu dee ci bëccëgu altine ba nag bëgg nañu itam nga naafila ci ñaari rakka mu ne loolu nag ñu ngi ko jële ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na rakka bu nekk nag ci naafila bëccëgu altine nee na fatiha la nu bëgg nga jàng ko ci ak ayatul kursi ak lixlaas ak qul a'udhu bil falaq ak qul a'udhu rabbin nas bu ci nekk rek benn nga koy jàng nee na boo sëlmalee nag nee na nga jéggulu sa boroom nga wax astaghfirullah fukki yoon astaghfirullah ba mat fukk su ko defee nag nga julli ci yonent bi itam fukki yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga def ko fukki yoon nee na soo ko defee nag yàlla dana la defee nag nga julli ci yonent bi itam fukki yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga def ko fukki yoon nee na soo ko defee nag yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yépp julli googu itam nekk na julli gu am solo goo xamante ni ay ngëneel rek moom moo ci nekk mu di naafila guddik altine ak bëccëg ba ñu ne itam bu dee guddik talaata nee na naafila yiñ ci bëgg juróom benn rakka lay nekk juróom benn rakka mu ne solo nan jële ci Sumrat ibnu Jundub radiyallahu anhuma mu ne naafila guddik talaata juróom benn rakka la mu ne rakka bu ci nekk nag nee na yaa ngi koy jàng fatiha benn yoon jàng ca lixlaas mu di qul huwa allahu ahad benn yoon jàng ca almuawizatayn te moo di qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas benn yoon nee na boo sëlmalee nag nga wax lii boo sëlmalee nga daal di wax ñaan gi wax la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na loolu nga wax ko 70 fois maanaam da ngay wax ginnaaw ba nga sëlmalee nga ne la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayr
wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na nga wax ko nag 70 fois loolu moo di jullik guddi talaata mu ne bu fekkente ne nag bëccëg ba la mu di bëccëgu talaata nee neen bëgg nañ nga naafila ci fukki rakka mu ne loolu nag ñu ngi ko jële ci sëriñ bu ñuy wax Anas radiyallahu anhu mu ne su jant bi demee nag ba yëkkatiku maanaam ci diggante mi di jàpp 1 heure yooyu ci nga koy julli nee na yaa ngi jàng nag ci rakka bu nekk yaa ngi cay jàng fatiha ak ayatul kursi jàng ci itam lixlaas 3 yoon maanaam fatiha nga ciy jàng 1 yoon ayatul kursi 1 yoon lixlaas 3 yoon ba fukki rakka yi mat waaw ngay julli rakka bu ci nekk ci fukki rakka yi danga cay jàng fatiha 1 yoon ayatul kursi 1 yoon lixlaas nga jàng ko 3 yoon kooku itam yool bi nga ciy am kenn xamul nu mu toll kon loolu moo di naafila guddik talaata ak bëccëg ba su dee guddik àllarba la guddik àllarba moom itam am na naafila bu ñu santaane pour ñu def ko ci ñu ne naafila ba nag 4 rakka lay nekk ñu ne jële neen ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ne jullik àllarba 4 rakka la mu ne rakka bu nekk nag yaa ngi cay jàng fatiha 1 yoon lixlaas mu di qul huwallahu ahad nga jàng ko ca 4 fukki yoon ak 1 waaw nga jàng ko 4 fukki yoon ak 1 muy 41 qul huwallahu ahad moom ngay jàng ca gannaaw fatiha ci 4 rakka yooyu mu ne boo sëlmalee itam nga def astaghfirullah nga def ko 70 fois nga def astaghfirullah 70 fois muy juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah loolu moo di naafila guddik àllarba su fekkee bëccëg ba la nag mu ne rakka ya nga war a julli ci bëccëgu àllarba nee na fukki rakka la ak 2 nee na itam da ngay dem ba bu bëccëg bi yëkkati ko maanaam ci diggante midi 1 heure jàpp 1 heure côté yooyu nga koy julli mu ne ndax jëlee neen ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mu ne naafila bi daal fukki rakka la ak 2 nee na te yaa ngi cay jàng ummul Qur'an mu di fatiha di alhamdulillahi rabbil alamin moom nga ci jàng ci rakka bu nekk jàng ci itam ayatul kursi 1 yoon jàng ci lixlaas 3 yoon jàng ci itam al muawwizatayn mu di qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas bu ci nekk nga jàng ko 1 yoon jàng qul a'udhu bi rabbil falaq 1 yoon jàng qul a'udhu bi rabbin nas 1 yoon waaw kon fatiha nga ciy tari 1 yoon ayatul kursi 1 yoon lixlaas 3 yoon te moo di qul wallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq 1 yoon qul a'udhu bi rabbin nas 1 yoon kon loolu moo di jullik bëccëgu àllarba mu mel ni kon boobu itam naafila la goo xamante ni la ca nekk ci ngëneel kenn xamul na mu toll buñ jógee ci naafila guddik àllarba ak bëccëg ba nee na danañu ñëw ci naafila guddi alxames ak bëccëg ba ñu ne wa amma salaatu laylati alxamis fa 8 maanaam naafila guddi alxames nee na 7 rakka lay nekk 7 rakka la nit ki di naafila ci guddi alxames mu ne loolu itam ñu ngi ko solo jële ko ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne rakka bu nekk nee na danga ca jàng fatihatul kitab mu di alhamdulillahi rabbil alamin jàng ci itam lixlaas mu di qul wallahu ahad fukki yoon waaw ci 7 rakka yi nee na boo sëlmalee nag nga wax li laa ilaha illa allahu alxaqul mubin moom ngay wax nga wax ko 100 fois maanaam téeméeri yoon waaw boo sëlmalee ci 7 rakka yooyu nga xamante ne rakka bu ci nekk yaa ngi cay jàng fatiha 1 yoon lixlaas ngay jàng ko fukki yoon nee na soo sëlmalee nag ci julli ga bëgg neen nga zikkar tur wi baat bi te moo di laa ilaha illa allahu alxaqul mubin
la ilaha illa allahu alxaqul mubin nga def ko 100 fois mu di téeméeri yoon loolu moo di naafila guddik alxames su dee bëccëg ba nag neneen ñeenti rakka nga cay naafila nee na itam loolu itam ñu ngi ko jële ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mu ne rakka bu nekk yaa ngi ca war a jàng fatihatul kitab ci ñeenti rakka yooyu nga war a naafila ci guddi ci bëccëgu alxames nee na yaa ngi ci war a jàng fatihatul kitab mu di alhamdulillahi rabbil alamin ak iza jaa nasrullahi wal fath moom itam nga jàng ko juróom fukki yoon inna a'taynaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar moom itam nga jàng ko juróom fukki yoon nee na soo noppee nag ci julli ga nee na nga def l'istighfar maanaam nga jéggulu sa boroom 70 fois mu di juróom-ñaar fukki yoon yor sa kurus rek naan astaghfirullah ba mat juróom-ñaar fukk loolu itam moom moo di naafila guddig alxames ak bëccëg ba e naafila guddig aljuma ginnaaw bi ñu jógee ci naafila guddig alxames ak bëccëg ba naafila guddig aljuma wax nañ ne ñaari rakkaa la ñu ne jële nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne naafila guddig aljuma mu ne ñaari rakkaa la rakkaa bu ci nekk yaa ngi koy jàng fatihatul kitab ak iza zulzilatil ardu zilzalaha moom yaa ngi koy jàng juróom fukki yoon kon 50 fois nga koy jàng su ko defee boo après nga sëlmal loolu moom mooy naafila guddik aljuma su dee bëccëg ba nag bëgg nañ ci diggante tisbaar ak takkusaan nga naafila fa ñaari rakka may na ndax loolu ñu ngi ko jëli ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne rakka bu njëkk ba yaa ngi koy jàng fatiha ci ñaari rakka yooyu nga xamante ni bëgg nañu nit ki naafila ko ci bëccëgu ajuma ci diggante tisbaar ak takkusaan bëgg nañu nga naafila ci ñaari rakka ya benn nee na ci premier rakka bi yaa ngi ciy jàng fatiha ak ayatul kursi ak qul a'udhu bi rabbil falaq juróomi yoon maanaam ñaar fukk ak juróom qul a'udhu bi rabbil falaq yaa ngi koy jàng ñaar fukki yoon ak juróom ci rakka bu njëkk bi su dee ci rakka bu ñaareel bi bëgg neen nga jàng ci fatiha benn yoon jàng ci lixlaas mu di qul huwallahu ahad benn yoon jàng ci qul a'udhu bi rabbin nas ñaar fukk ak juróom kon fële ci rakka bu njëkk ba yaa ngi ci jàng qul a'udhu rabbil falaq ñaar fukk ak juróom ci rakka ñaareel bi yaa ngi ciy jàng itam qul a'udhu rabbin nas ñaar fukk ak juróom kon daal ñaari rakka yi ñu bëgg nga julli ko ci bëccëgu ajjuma ci diggante tisbaar ak takkusaan premier rakka bi fatiha nga ciy tari benn yoon tari ci ayatul kursi benn yoon tari ci qul a'udhu bi rabbil falaq ñaar fukki yoon ak juróom ñaareelu rakka bi yaa ngi ciy tari fatiha benn yoon qul huwallahu ahad benn yoon qul a'udhu bi rabbin nas ñaar fukk ak juróom su ko defee nag ginnaaw boo jullee ba noppi bëgg na itam nga zikar lii moo di nga wax la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim nga zikar ko juróom fukki yoon nee na lii daal moom moo di jullik bëccëg gi kon jullik ajjuma wax nañ leen guddi ga naafila yi nga war a def te ñaari rakka la ak saar yi nga ci war a tari bu dee itam bëccëg ba wax nañ leen ñaari rakka yi nga ci war a naafila ak saar yi nga ci war a tari boo pare itam ñaan gi nga ci war a ñaan te moo di la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim nga def ko itam juróom fukki yoon mu ne itam ajjuma am na ay discipline am na ay teggin ndax bëgg nañu nga naafila ci ajjuma ci guddi ga ñeenti rakka su fekkee mën nga ko rakka nga jàng nag ci rakka ya rakka bu njëkk ba suratal an'am moom nga cay jàng bu ñaareel ba nga jàng ci suratul kahfi bu ñetteel ba nga jàng ci suratu taha bu ñeenteel ba nga jàng ci suratu yasin ginnaaw fatiha
waaw premier raka fatiha suratul an'am ñaareelu raka fatiha suratul kahf ñetteelu raka fatiha ak taha ñeenteelu raka ba nga jàng fatiha ak yasin su fekkee mënuloo ko itam bëgg nañu boo ko mënee def itam fatiha ak yasin premier raka fatiha ak sajda deuxième raka fatiha ak suratul duxaan troisième raka fatiha ak suratul mulk quatrième raka loolu daal bëgg nañ ko ku ko naafila ci guddik aljuma ñu ne jële nañ ci maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man salla fi laylati aljumaa rak'atayn yaqra'u fi awwali raka'a yasin wa fi thaniya tabaraka alladi bi yadihi almulk u'tiya fi kulli harfin nuuran yas'a bayna yadayhi wa yaxudu kitaabahu bi yaminihi wa yuktabu lahu baraatan min annar ñu ne képp koo xamee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku julli guddik ajuma ñaari rakka bu njëkk ba nga jàng ca yaasin ak fatiha bu ñaareel ba nga jàng ca itam fatiha ak tabaraka alladi bi yadihi mulk nee na yàlla dana la jox nee na xarafi saar yooyu nee na xaraf bu nekk dana ko def leer boo xamante ni ëllëg yomal xiyaam moo lay leeralal yoon wi nee na itam ëllëg soo dekkee danañ la jox téere sa téere danañ la ko joxe ci sa loxo ndeyjoor te itam danañ la bindal ne la yow mi kat ku set nga wicc ci safara doo fa dugg ñu ne itam sopp nañu lool ci nit ki su fekkente ne dugg na ci bisu ajjuma dem na dugg ca jumaa ja bëgg nañ balaa def dara mu naafila ñeenti rakka waaw rakka bu ci nekk mu jàng ca fatiha ak qul huwallahu ahad juróom fukki yoon loolu itam bëgg nañ ko gis nañ ci xadis ne képp koo xamante ni julli nga julli gi te moo di boo duggee ci jumaa ja lu jiitu ñuy julli jumaa nga fexe ba jiitu fa naafila ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ca fatiha ak lixlaas nga jàng lixlaas ba juróom fukki yoon nee na ku ko def yàlla dana la sàmm ci sa bopp sàmm la ci sa alal sàmm itam say doom mu ne itam jox la ndam fii ci àdduna ak àllaaxira ñu ne itam bëri nañ ci bëgg nañ ci guddi ajuma nit ki daal di ci bëri lu muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nañ ko ci guddi ga bëgg nañ ko itam ci bëccëg bi te muy bëri looy julli ci yonente bi ñu ne jëli nañ wax nañ ci xadis ne képp koo xamante ni julli na yonent bi ne képp koo xamante ni julli na ci man bisu ajjuma juróom-ñett fukki yoon nee na yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaru juróom-ñett fukki at loolu itam lu am solo la julli ci yonent bi juróom-ñett fukki yoon boo ko defee yàlla dana la jéggal sa bàkkaaru juróom-ñett fukki at kon ñun ñi amagul juróom-ñett fukki at moom xam naa ne dana gën a nekk suñu bénéfice ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee wax bi ñu ne ko waaw kayfa salaatu alayka naka la ñuy jullee ci yow mu ne qulu allahuma salli ala muhammadin abdika wa rasulika annabiyi al ummi wa ala alihi wa sallam ñu ne ko waaw yow yonent bi naka la ñuy jullee ci yow mu ne wax leen allahuma salli ala muhammadin abdika wa rasulika annabiyi al ummi wa ala alihi wa sallam ñu ne sopp nañu itam ci bisu àjjuma ku ci jàng ci guddi ga ku ca jàng suratul kahf nee na ba sopp nañ ko itam ca bëccëg ba suratul kahf daal bëgg nañ ku ko jàng ci bëccëgu àjjuma ak guddi ga mu ne itam képp koo xamante ni jàng suratul kahf ca guddi ga wala ca bëccëg ba nee na yàlla dana la jéggal say bàkkaar la ko dale ca àjjuma ba nga ko jàngee ba beneen àjjuma di ñëw nee na itam lu tolloog juróom-ñaar fukki junniy malaaka danañu lay ñaanal di julli ci yow nee na itam yàlla dana def nee na suba googu boo xëyee ci jàmm rek ngay xëy te yàlla dana la musal ci jàngoroy boros ak juzaam ak fitnatu masiixu dajjal ñu ne itam bëgg nañu ku ca julli itam salaatu tasbih xam naa temps bi moo ñu dul may ñu détaillé ko waaw salaatu tasbih bëgg nañu ñeenti rakka rek la bëgg nañu daal ku ko julli ci bisub ajjuma daal nit ki bu sañoon chaque ajjuma mu def salaatu tasbih loolu itam lu am solo la bu dee nag julli bisu samedi ñu ne juróom benn rakka la mu ne ndax jële neen ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mu ne rakka bu nekk ci bisu samedi
bëgg nañ nga jàng ci juróom benn rakka yooyu nga jàng ca fatiha lixlaas ñetti yoon. ñu ne itam bu dee jullit bëccëg ba dana bëgg nañ nga jàng ca nee na bu dee jullit bëccëg ba ñeenti rakka la mu ne loolu ñu ngi ko jëlee ci sëriñ bu ñu wax abi hurayrata mu ne rakka bu nekk yaa ngi cay jàng fatiha ak qul ya ayyuhal kaafiruun. nee na nag gannaaw boo jullee nag ba noppi ba sëlmal ci jullit bëccëg ga nee na bëgg nañu nag ci bisu samedi boobu bëgg nañu nga jàng ayatul kursi benn yoon. nee na lii daal moo doon julli yi nga xamante ni moo di julli semaine bi. semaine bu ci nekk bis bu ci nekk ci semaine bi am na naafila yu ko jago. ñu ne weeru shawal itam mu di weer wi ñu jëm bëgg nañ ci daal nit ñi ca guddi korite ga nee na ñu julli ci maanaam buñ ne suba la ñuy wari bëgg nañ nga julli fukki raka bu nekk nga jàng ca fatiha ak lixlaas mu di qul wallahu ahad fukki yoon. nee na boo rukkooyee nag ginnaaw bi nga waxee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nga wax lii subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar nga wax ko fukki yoon. nee na boo noppee nag ci julli gi nga jéggulu sa boroom lu tolloog junni yoon. nee na nag après nga sujjootaat ci biir sujjoot bi nag nga jàng ñaan gi te moo di nga wax ya allahu ya rahman ad-dunya ya rahim al-axira ya hayyu ya qayyumu ya dhal jalali wal ikram ighfir li zunubi wa taqabbal sawmi wa salaati. su ko defee nag nga ñaan sa aajo. kooku ak julli la goo xamante ni bëgg nañu jullit bi julli ko bu ne suba la ñuy wari. ñu ne itam ñaari julle ci am. premier julli bi mooy loolu. ñaareelu julli bi itam moo di ci bëccëg nga koy def gannaaw ba nga julli jee korite ba ñëw ñeenti rakka lay nekk. rakka bu njëkk ba bëgg neen nga jàng ci fatiha ak sabbixisma rabbikal a'la. rakka ñaareel bi nga jàng ci fatiha ak wa shams wa duhaha benn yoon. rakka ñetteel bi bëgg neen nga jàng ci fatiha ak wa duha wal layli iza saja benn yoon. rakka ñeenteel bi bëgg neen nga jàng ci fatiha ak lixlaas juróom-ñaari yoon. loolu itam bëgg nañu ko ci bëccëgu korite ginnaaw boo jullijee ba dellu si sa kër nga naafila itam ñeenti rakka yi. rakka bu njëkk bi nga jàng ci fatiha ak sabbixisma rabbikal a'la. bu ñaareel bi fatiha wa shams wa duhaha. bu ñetteel bi fatiha ak wa duha wal layli idha saja. bu ñeenteel bi nga jàng ci fatiha ak lixlaas juróom-ñaari yoon. su ko defee nag nga sëlmal ñaan say soxla. mbokki jullit yi mbokki déglukat yi waxtu wi dafa jeex seen mbokku Cheikh